كسرة الذنب والآفات والوجال إني أقول وإن اليوم سوء جال من كسرة الذنب والآفات والوجال يا رب صل سلام من قد صاحبني ما سلام من على من زاد في رسولي ولا لواسبي وجه عني به أبدا سيء وجسم الواقل بالكلام يميني عما سند رؤيا من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون يسر لهم به لذي العسرى فكل ما يسر وما يسر barke borom Tuuba barke borom Tuuba barke borom Tuuba asalaamaaleykum mbokki julli ci mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba Khadim Rasoul ñu ngi nuyu tey ziara Serigne Mountakha Bassirou te di ko dollee ñaanal sunu borom dolli ko wéral may ko gudd fan gu ànd ak wér ba lépp lu mënu naan la liggéeyal borom Touba rek mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd koog moom ci noonu ñu koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëmb Fall ak njabootu maam borom Touba gi yëpp waaye ak jullit yëpp ak taalib yëpp di dollee ñaan ci mbaaxu borom Touba li nga xam ne tey jii mooy sababu bés bi ba tax ñu daje fi yàlla nañ ci dajante ngërëmal borom Touba gu sax dàkk ñu ci am lenn loo xam ne tey jii kat moo nu fi boole te daje ñu boole tey di kenn koo xam ne tey jii mooy Serigne Saliou Thiam bés bu mu woote ngir sant ci Serigne Saliou Mbacké waaye woote ko ngir màggal xaside yi bu wér ñu fas yéene dugg ci ñenn yi ci mbokku taalibe yi daal leen di jël ngir ñu wax ñu dëgg doyoy bés bi waaye ngir ñu wax ñu dëgg jëmm ji nga xam ne tey ji taxawlu na bés bi ngir sant ci Serigne Saliou waaye ngir sant ci xaside yi kon du lenn lu ñu war a def rek lu du dugg ci murid yi am ñenn ñu tànn rek bu ko defee ñu am lenn lu ñu seede ci jëmm ji waaye ak jëmm dëgg liggéey bi kon bismillah auzu billahi mina seytaani rajim kon bu ko defee ñu ñëwati ba léegi ci li nga xam ne tey jii moo ne fi andi te dajale ñu ñuy jaar jëmm yi nga xam ne tey jii ñoom lañ toogal ki ci njëkk di sëñ Fallou moom muy jëwrinu kennal borom Touba waaye tamit ci jokkoo Touba ginnaaw raay bi nga xam ne moo nekk fii ci biir ginnaaw raay mu nekk ci jëwrin d'organisation ki ci toftal di sëñ Mansour di kenn koo xam ne moom jëwrinu xidmatul xadim la waaye moom it muy koo xam ne tey jii moom it mooy jëwrinu kuréel gi waaw ñu toog ñoom ñaar ñi ngir bëgg a xam lenn loo xam ne tey jii moo sabab lu liggéeyu tey jii di mel ni ki fi woote di Serigne Saliou Thiam dafa woote lenn muy bisu xasida waaye tey rawatina di ci sant Serigne Saliou ñu bëggoon ngeen andil ñu lenn ci loolu nga xam ne tey jii mooy sababu bés bi li ci njëkk di sant Serigne Saliou ñaareel ba di bisu xasida loolu nag lañ bëggoon ngeen andil ñu lenn ci li nga xam ne tey jii mooy sababu bés bi kon dañuy njëkke ci sëñ Fallou rek bu ko defee mu andil ñu lenn ci njàngale sëñ bi ci bisu xasida bi rawatina tamit sant sëñ Saliou bi nga xam ne moom la woote bismillah sëñ Fallou bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah wala yaa xabli afli xarfi xayni salaamatan min durikuli xayni xabli siraatal mustaqima xaama wa xabli wa tawfiq wa ilxaama barke Serigne Touba barke Cheikh Mouhamadou Mountakha jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall waaw maa ngi nuyu Serigne Saliou di ma jox kàddu gi di siyaar mbokk taal bi nga xam ne ñu ngi dégg sama kàddu gi yëpp sama bépp jëwri waaw Serigne Saliou ku ne xam ne na xasida yi ñu dañ kaa amal ab njukkal bu rëy ndax bu ñu meloo nii rek xasida yi moo ñu ko def kon fu ñu koy santee rek yaakaar naa ne dañoo néew rek waaye xëy na dañoo waroon sax jël suñu jëm bi jox ko delloo ko xasida yi ndax defal nañu lu ko ëpp te yooyoon na lu ko ëpp moom xasida yi kon tey jii di bés boo xam ne dañuy sant xasida yi bés boo xam ne dañuy màggal xasida yi bés boo xam ne kuy murid rek tey teew nga fi mu ne xam na ne jotaay bi xajul fii kër gi yëpp mën naa ne ba 3e bi fu ne fees na mbokk taalibe yi waaye nag lii rek da di misaal ci li ñu jëm mu ne suñu kanam muy bisu xasida bu mag bi nga xam ne Touba Guinaw Rail moom lay taxawal
te jokkoo Touba Guinaw Rail di ko taxawal loolu noonu nag da di lu rëy ndax tey jii boo xoolee jokkoo bi teew na fi ak mbokku taalibe gox bi yëpp ñëpp teew nañ fi ngir nag booloo ngir lan bokk ànd liggéeyal Serigne Touba loolu bokk ci yi nga xam ne mooy gën-gën gi ànd liggéeyal Serigne Touba bu mbindeef rawatina ab taalibe mën a defal Serigne Touba ndax Serigne Touba dafa sàkku ñu booloo ànd jaamu yàlla loolu noonu nag si kaw loolu si lañ tënk ne dañoo war a def ci gox bi ñaar yi nga xam ne bokk na ci gën li ñuy jaamoo yàlla muy benn bés boo xam ne dañ koy sàkk di ci sant xasida yi di ci wàcce kaamil muy le 5 ñu jàpp ko nag le 5 juillet ànd ka ak mbokku daayira yi Guinaw Rail yëpp ak mbokku taalibe yi beneen bi ci topp muy kër Serigne Touba muy daara boo xam ne dañ fay jàngale alxuraan di fa jàngale xam-xam di fa tàggat ndaw ñi yooyu nekk suñu yitte ñu bëgg nag képp kuy dégg suñu kàddu yi ak foo mën a nekk muy jullit muy murit muy sàkku nga ñëw tàbb ci def ci sab ñaq ndax yàlla lañ koy defal te muy jaamu yàlla bu sell loolu noonu nag ñu ci sàkku ñëpp rek waaw di ci ñaan suñu borom defal ñu ci tawféex dafa sangu ñu ci sutura ba nga xam ne ni ñu ko bëggee rek dina amee noonu ci barke Borom Touba xam naa du ñàkk fan yi ci kanam am nañ ay programme lu ci mel ni journée de lancement kër Serigne Touba bi ak caravane de sensibilisation bi pour lu jëm ci bisu xasida beek kër Serigne Touba bi xam naa ne dinañ ko lancé te boobaa tamit incha allah mbokk taal bi yëpp dinañ ko yëg maa ngi wàcce sama kàddu di sant Serigne Touba bu baax a baax. jërëjëfati sëñ Fallou kon ñoo déggandoo noonu kàddu yi nga xam ne sëñ Fallou yëkkati na ko muy jàmbaar lool ci li nga xam ne tey jii moom lañu suñu borom boole muy jokkoo Touba Guinaw Rail ñu ngi lay sant bu baax te ñaan yàlla suñu borom yëggali yéene googu ci barke xasida kon ki ñu jox ni mooy sëñ Mansour sëñ Mansour kon kàddu gi dégg nga ko waaw mën naa ne li nga xam ne tey jii moom lañ bëgg a lancé mooy bés bi nga xam ne tey jii dëgmal nañ ko waaye rawatina jëmm ji nga xam ne tey jii moom moo woote bés bii di bésu xasida waaye nag di ci fas yéene sant Serigne Saliou Mbacké muy mel ni dañ koo dëgma laale ci suñu kanam ñu fas yéene nga andil ñu ci lenn ci ay leeral ci jëmm ji nga xam ne tamit andi na taxawal na bés bi ak yéen it bàyyi gi ngeen bàyyi seen yitte yëpp ba ñëw ci bésam bii loolu lan moo ci nekk yëg-yëg gi nga xam ne kàddu yi aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba barke xasida sëñ Touba yi waaw sëñ Saliou kon nu nga ko waxee rek maanaam ñun murid dañoo amul lu dul xasida yi te mën naa ne borom bis bi li ñuy wax ci moom mën naa ne du bari ndax sëñ Touba rek lañ ko xamee sëñ Touba donc lay liggéeyal te tamit ci xasida yi lañ ko xamee kon su defee lii rek wàcc na kon maanaam moom dañ koy sant bu baax a baax di ko ñaax nag mu gën a góorgóorlu ci xasida yi ndax maanaam xasida yi ci lu lépp lekk lépp lu ñuy tawat muy jàngoro yeeg ñàkk yeeg lépp rek sëñ Touba daxal na ko ci xasida yi muy saafara si kon maanaam lii dañ koy gën a rafetlu di ñaan borom bi ñu teewe ko ay déwén ba képp koo xamante ni indi na fi yitte ju mu mën a am aajo bu mu mën a am yàlla na ko borom bi fajal ci barke xasida yi sëñ Saliou nag maanaam moom dafa baax mënu ñoo wax ci moom lu bari waaye nag dañ koy ñaanal yàlla na ko sëñ Touba sàmm teg ko loxo te musal ko ci seytaane musal ko ci cat musal ko ci làmmiñ musal ko ci bët ci lépp kon nag mun ñun moom sëñ Saliou sant nañ bu baax a baax di ñaan borom bi rek nangu liggéey bi te tas ko ci Sénégal tas ko ci àdduna bi bépp tawat boo xamante ni dégg na ko fi sëñ Touba saafaral na ko ba dégg rek lañ ci am waaye du fi yegg si ci barke xasida yi fas nañ ko ci bis bi nag sëñ Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñuy dollee santati yàlla bu baax a baax rek ci li nga xam ne tey jii moo na fi dajale waaye ñuy santati Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne dayooy bis bi lépp moom la ñuy sant tamit jëmm ji nga xam ne tamit moo na woo ci bisam bii di ci sant xasida yi rawatina di ci sant Serigne Saliou Mbacké ñuy ñaan yàlla sunu borom yokki ay leeram te tax ñu ci barkeem kon dañuy ñëw ci ñi nga xam ne tey jii ñoom lañ taxawal rek li ci njëkkee di soxna Mbenn di jëwrin ci talaata maam Cheikh Ibrahima Fall ki ci toftal di soxna Fatou di jëwrin ci kennal borom Touba ki ci toftal di soxna Maguette muy koo xam ne tey jii pas-pasam ci yoon wi kenn naatable wu ko ci yoon wi kon ñuy jéggaluwaat bu baax a baax rek muy mel ni soxna Mbenn la ñuy njëkkee ci kàddu yi tey jéggaluwaat bu baax muy mel ni soxna Mbenn dafa amoon lenn lu nu bëggoon a xam ci li nga xam ne tey jii moo nu fi dajale ak jëmm ji nga xam ne tey jii moo woote ana lan moo waral sabab bi nga xam ne moom la woote ñu bëggoon cee am lenn ci ay leeral daal di ànd ak yéen ci li nga xam ne tey jii mooy bis bi bismillah
asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi tuubaat bu baax a baax di jégalu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati gannaaw ba suñu jëwrin yëkkate ay kàddoom ba pare ñu ngi ko koy tuubal bu baax a baax di jëmmi borom Touba di ziar mbooloo mi di ziar ñi nga xam ne ñoo yore caméra bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay gannaaw ba ñu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi ak Serigne Cheikh Jëmu Fall dañuy wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba li ñu fi dajale tey muy bés boo xam ne dañ koy sante Serigne Saliou muy loo xam ne daanaka mëbët nañ ko waaye mënuñu caa yegg ki ñu fi dajale tey nag muy Serigne Saliou daanaka dafa bokk ci ndawi Serigne Saliou nga xam ne am nañu defaru ba nga xam ne seen mëbët lépp mooy liggéeyal borom Touba kon dañ koy sante yàlla ba mu ñu ci boole nga xam ne liñ ci yëg daanaka mënuñu koo wax gannaaw bañ ziyaare mbooloo mi yëpp ñu ngi tuubaat bu baax a baax ci suñuy kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah moom la woote moom dafa woote sant Serigne Saliou wala dafa woote màggal xasida yi loolu lañ bëggoon nga andil ñu ci lenn rek ci leeral daanaka buñ ne sant Serigne Saliou ak màggal xasida yi daanaka li leen utalee bëriwul ndaxte lu ci nekk rek liggéeyal borom Touba la waaye comme dañu di ndawi Serigne Saliou dañuy dëkk di sant Serigne Saliou waaye comme dañuy liggéeyal borom Touba dañuy dëkk di màggal xasida yi kon lépp benn la rek ñu wax ne suñu yitteeg suñu mëbët lépp loolu la rek yaakaar naa ne amul xàjji ak seen ñu ngi tuubaat bu baax a baax di jégalu. waaw kon jërëjëfati soxna Mbène kon dañuy ñëw ci ki nga xam ne tey ji mooy soxna Fatou yaa ngi déggandoo noonu li nga xam ne tey ji mooy kàddu yi ñu bëggoon nga andil ñu ci tuuti ci ay leeral rek bu ko defee ñu daal di wéyale. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp mën naa ni suñu jëwriñ yi sax bu ñu yëkkatee kàddoo pare jaratu amul luñ ciy teg mais dañuy sant Serigne Touba rek di sant bu baax di sant tamit ki waral bis bi ndax lépp rek ci liggéeyal ginnaaw raay la di sant te xam ne jërëjëfe Serigne Touba la ñuy wax jërëjëfe Serigne Touba wante dañuy jiital suñu xam ne suñu góor yi lañuy yàlla booleel muy sëñ Saliou ñun buñ ko gisee suñu côté dañuy sant yàlla kon sëñ Saliou bu defee lii rek dañuy sant tey ñaan yàlla na yokk ba ñu kawee suñu njoot ba yàlla nam ni li ñu liggéeyal Serigne Touba yàlla nañu ko yàlla kàttan may ñu kàttan ak wërsëg ci kàttanu yàlla ñu def ko yàlla mën na ko dina ko defee dañ koy sant rek sëñ Saliou mais dañuy sant tamit borom këram waajuram bu góor kenn du moom mu feeñ ak mu nëbboog gis nañ liggéeyam ci liggéey sëñ Touba dañ koy ñaanal fan bu gudd ak wér ak wérle ndax tey moo xittal lii ci njabootam ba lépp rek mën a nekk dañ koy ñaanal fan bu gudd ndax te gis nañ liggéeyam bu ne xasida bi nekk gis nañ ci taxawaayam gis nañ ci léppam dañ koy sant di ko ñaanal wér ak wérle di sant waa doomam bu góor bi sëñ Saliou te xam ne sëñ Touba rek a fi nekk jërëjëf sëñ Touba ñu wàcc suñu kaam te ñu tuub ndax soxna benn bi waxee yaa na koy wax rek kon dañuy dàbbaliwaat rek sant sëñ Touba rek a wér jërëjëf sëñ Saliou jërëjëfati soxna Fatou kon dañuy yegsi ci ki nga xam ne tey jii mooy soxna Maguette di kenn koo xam ne comme neen ko waxee léegi rek mën naa ne bis bi nga xam ne moom la dëgmal ci sunu kanam ci kanam tuuti sax le 18 avril mën naa ne gannaaw ba nu tànnee benn mbokk magum taalibe di sëñ Mouhamed Pierre moom mii lañ jël ci koo xam ne tey jii mooy mbokk taalibe boo xam ne tey jii nekk na biir ginnaaw raay ñu ràññee ko ci xasida yi lool mu ciy jàmbaar lool ba tax ñu duppe ko bis boobu noonu amaana dañ ci jël tuuti rek waaye loolu du sababu bis bi waaye ngir présenter leen ki nga xam ne tey jii moom la ñuy jox kàddu gi soxna Maguette ñu ngi lay ziar te li nu bëggoon a xam mooy day mel ni jëmm ji nga xam ne moo woote lii jour bésu xasida la wax waaye dañoo bëgg nga andil ñu lenn ci njëriñu xasida waaye nga andil ñu ci dëgg-dëgg maanaa bésu xasida mooy lan waaw kon dañuy jox soxna Maguette rek bu ko defee mu daal di andi leeral. bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jaare waat baax mbokki góor yàlla léegi soxna di leen jox seen wàccuwaay lii tuubaat baax ci kàddu yi yëkkati suñu kanamu kilifa yi daanaka liñ fi jot a dégg ci kàddu moom mat na sëkk xanaa da di ndigal rek moo tax ñu daan xanaa ñu jéem rek waaye lii ñu ci jot a dégg moom mat na sëkk waaw xanaa di sant di borom Tuubaa bu baax ni ñu taw féexalee ndax xasida yi moom amuñu lu dul moom ndax borom Tuubaa bi mu xamee ni jaamu yàlla war nañu mu xam ne maam jaamu yàlla yi bëri na lool te maanaam suñu ñàkk parce que mën na ko bañ a matee mu dimbali ñu ci loolu fexe ba jël lépp dëxañ ko ci xasida yi
ndax daanaka benn boo loo ci jàng maam xëy day ndeysaan di ci wax day kéemaan ci ñun ndax mënuñu cee wax ndax maam da di loo xam ne daal mënuñu cee wax daal xanaa di ci tënk leen rek muy ñu ko gën koo wormaal gën koo fonk ndax it nit loo bëgg rek war nga koo wormaal te borom Tuubaa li mu liggéey ku nekk gis nga maam coono gi mu daj te loo ko wax maam buñ ko laajee rek maam yow lan mooy sa karaama danaan sama xasida yi kon nañ ci jàpp bëgg ko fonk ko di ko teral ndax lu waay am rek koo ñee xasida yi rek maam xasida yi maam li mu jëmbal ci xasida yi rek moo ko may te xasida yi moom dañ ko gis nii rek waaye ay jëmm lan buñ ko fonkee rek lépp lu bëgg àdduna ak àllaaxira danañ ko am waaye buñ ko nekkee maam mel ni ko def fooy niñ ko gisee nii rek dañ ciy waru duñ ci mës a jëriñu te borom Tuubaa daa waxoon ni de jamono ngi ñëw sama xasida yi de dina mel ni journalu nasaraan waaye su boobaa de fonk koo ci tax a jëriñu kon nag maa ngi soññiwaat ñëpp di ko jiital ci sama bopp ñu gën koo fonk gën koo warmaal saa buñ toogee fa gën a yell fa gën a rafet fa gën a taaru nañ fa teg xasida yi te ñun ñu toog ci suuf ndax loolu mooy sunu loolu moo nu war maam man di ci wax bugguma cee wax ndax xasida yi maam warmaal maam daal. waaw kon ñoo ko déggee noonu muy mel ni lenn la ci ay leeral yu ma doon andi muy mel ni xasida yi moom mooy moo amul yemuwaay waaye nag dañuy santati yàlla di julli dañuy sant yàlla di julli ci yeneen tamit Seydina Muhammad di sant Serigne Touba Khadim Rasoul lii lépp rek moom la kon dañ leen di sant tey ñaan yàlla sunu borom dool leen a kattanal guddal seeni fan ba yéene gi nga xam ne moom ngeen am biir ginnaaw raay ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee teñ ànd ko yéen ci barki xasida yi kon ñu ngi santaat bu baax a baax jërëjëf. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba barke borom Touba barke Serigne Saliou waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu wér di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax waaw muy mel ni rek kiy def bis bi moom yaakaar naa ni moom mënuñu si wax ci moom ndaxte da di jëmm joo xamante ni kéemaan la daal day yëngu ci xasida yi bu baax a baax a baax yaakaar naa ni kenn mënu ko ci xasida yi bu sëñ bi woote mi ngi ci kenn mënu ko ci àddee kenn mënu ko ci dara kon moom dañ koy ñaanal rek ba lii mu taxawal mu yàgg koo taxawal ndaxte yaakaar naa liggéey sëñ bi moom ku ko di taxawal moom tawféex rek ngay am ca kaw ca kanam ndaxte liggéey sëñ bi amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am kon nañ ci jéem a doxañu rek waaw takk laxasaay gën cee topp ndaxte sëñ bi moom liggéeyam moom comme bërigo ci batt rek pus mu dem ñàkk pus mu dem kon dañ ciy jéem a rek teg suñu loxo ba buy dem mu yóbbaale ñu waaw xasida yi nag moom yaakaar naa ni moom amul luñ ciy wax ndaxte da di kéemaan ndaxte ku ci nekk moom xam na li ci xasida ñu gën koo fonk gën koo wormaal te xam ni sëñ bi ne woon na ni bis mi ngi ñëw sama xasida yi dina may ni këyitu journal waaye jàpp ko liy jëriñee mi ngi samay loxo kon nañ ko jéem a jàpp bu baax a baax taxaw ci dënmal xasida yi bu baax di durus bu wér waaw ci xasida yi yàlla baax na incha allah maa ngi tudd bu baax ci kàddu kon ñuy santati yàlla bu baax a baax rek muy mel ni kii nu taxawal mooy Serigne Aline Dieng di kenn koo xam ne tey jii amaana duñ ko présenté ñi nga xam ne tey jii ñooy waa daara ji waaye yàlla na ñu koy présenté ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi ñu ngi leen di xamal kii mooy sëñ Aline Dieng di jëwriñu talaate maam Cheikh Ibrahima Fall ci li nga xam moo jëm ci wàllu kuréel gi sëñ Aline Dieng ñu lay nuyu di la ziar te di la jox sa wàccuwaay muy mel ni li nga xam ne tey jii moo nu boole fii di bis boo xam ne tey jii ki ko taxawal di sëñ Saliou Thiam ñu bëggoon a nga andil ñu lenn ci ay njàngat rek li nga xam ne tey jii moo waral bésam bii ndaxte day mel ni li ci njëkk moom dégg nañ ne dafay woote bésu xasida ñaareel ba muy sant Serigne Saliou muy mel ni benn bu ci nekk rek toll na ci jamono ji foo xam ne tey jii ndaw ñi niñ ko dëgmalee bëgg nañ kenn ku ci nekk rek li nga xam ne tey jii moo ci sa yitte dëgg nga am lenn loo ñu ci andil kon sëñ Aline bismillah. waaw a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inna Iisa bika wa sita rajimi rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun barki borom Tuuba asalaamaaleykum mbokku taalibe ñu siyaar baax yow sëñ Saliou Ndir ñu lay delloo siyaar wér-wér xanaa di sant ci borom Tuuba rek si li nga xam te ne laaj nga ñu ko ñu mënul si wax dara mooy li ñu fi dajale di liggéeyal borom Tuuba ci koy def mi Serigne Saliou Thiam di suñu wëlëre di bokk taalibe goo xamante ni jar nañu déplacé wu moom ndax bëgg lu xasida yi te gëmu lu xasida yi tamit da nga ko bëgg ngir xasida yi jàpp ngir xasida yi moo waral suñu teewaay fii ni nag ginnaaw nag si loolu
moo waral suñu yitte ñu dagg suñu yitte dagg suñu lépp daal ngir moom waaye ngir borom Touba ndax bëgg nga ko bëgg moom tamit ngir borom Touba képp la ndax ñun suñu jëm yi dara mën nañu ko lu borom Touba te képp ki nga xam ne nag ñu ngi ànd ak yow si borom Touba képp dañu ànd ak yow te loolu lañ gis si moom mi Serigne Saliou Thiam gannaaw nag ñun nag doon ay ndongo yoo xam te ni ñoo fi nekkal waa traité maam Cheikh Ibrahima Fall daana ko moom Serigne Saliou mii sax suñu jëwriñ la waaye daa baax rek waaye amaana daana ko mbooloo mi fi gis ñu si ëpp ñoo bokk benn pas-pas di liggéeyal borom Touba su mel ni waa jokkoo gi nga xam ne ñi daara yi séq ginnaaw raay gi yëpp nga xam ne ñu suñu borom dogal ñu mobilisé wu doon benn mbooloo liggéey borom Touba si borom dogal nag ñu bokk benn pas-pas te yaakaar naa daree caaxaan nekk si ñoom ndax boo xoolee doon ay ndaw di liggéeyal borom Touba te war a mën a nekk si li yeneen yoo xam te ni daanaka mën naa ne ay ndaw lañu waaye sëriñ bi dënbal ñu si jëmmam xital ñu si boppam kon loolu am tawféex la ba si borom dogal nag si loolu noonu si ngont gii ñu nekk nii di ngontal goo xam ne xasida yi rek tax a jóg di Serigne Saliou Thiam taxawal ko ñun tamit mbokk taal bi ànd seeg moom muy tawféex goo xamante ni nag dal lañ ñu ñëpp xanaa di si sant rek borom Touba wér di ñaan borom Touba dafa ñu tawféex te nangul ñu liggéey ñu koy liggéeyal te kaweel ñu ko ful ko def ko tawféex sot ko si réew mi nga xamante ni surtout jàngoro bii ñi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu ngi koy dégg si réew mi suñu borom muccal ñu si ba liñ siy séentu si wàllum trop rek suñu borom dafa ñu si tawféex kon ñu ngi jégalu baax baax suñu Saliou xanaa yem na foofu suñu kàddu rek wasalaamaaleykum. waaw kon bu ko defee ma am lenn lu ma koy laaj rek muy mel ne dañoo bëggoon ñu nga andil ñu leeral lenn muy mel ne ndaw ñi jamono ji dañoo dëgmal xasida yi wala boog ay bisu xasida loolu bëggoon nañ nga andil ñu ci ay leeral ndaxte xasida yi maam dëgmal giñ ko dëgmal lan fan la ñu jëmee ak tamit naam dëgmal giñ ko dëgmal lan la waaw loolu lañ bëggoon nga am looñ ci andil. waaw Serigne Saliou loolu naa sawar tontu waaw dëgmal bi ngi dëgmal xasida yi nag mooy li Serigne Touba di wax si tasu si xaar rek naan jaahi wa sibiyaanu tastaxilu anil huda daanaka loolu si loolu la ñu bëgg tegu muy njub ndax xasida yi kat nekkuñ si nekk nii ñun ñëpp moo ñu defal li ñu mel kon suñu boom taw féexaluñu si baaxu borom Touba def suñu bopp def suñu xol yi ñu bëgg xasida yi di dox maam dëmbal nag nga dëmbal noonu ñun tuut tànk yi te bëgg lool lu lenn lu defaru rek ngir bu ëllëgee mu doon suñu sàkk waaw xanaa loolu daal am loo xam te ni mën naa ko si tontu waaw li des nag ñu teg si loxo borom Touba waaw. ñuy doolee santati bu baax a baax rek muy mel ni kii ñu taxawal muy mel ni kii ci njëkk ci sama loxo ci ndeyjoor mooy soxna Maymuna di kenn koo xam ne membre la ci talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit muy membre ci jokkoo Touba ginnaaw ray kii ci toftal di soxna Fatou ñu koy dàkkantele Miradi muy koo xam ne tey ji pas-pasam wala bëggam ci yoon wi xaside yi kenn du ko naatable waaye rawatina muy jëwrin ci li nga xam ne tey ji mooy liggéey bi di Touba Xelkom mu ciy jëwrin ki ci toftal di soxna Fatou moom it bëggam ci xaside yi moom it kenn du ko naatable muy mel ni li nu fi boole soxna Fatou ñu ngi leen di jaar baax di leen jox seen wàccuwaay tey ñaan yàlla sunu borom defal nu tawfiq gu ànd ak tey siir dañoo ñëwoon pour bëggoon a interview ci li nga xam ne tey ji moo nu fi boole tey muy bésu xasida waaye rawatina sant Serigne Saliou muy mel ni ki ko woote ñaar yooyu la ci tànn te day mel ni jamono ji ndaw ñi dëgmal nañ ko dëgmal goo xam ne koo ci gis rek la muy wax mooy bésu xasida wala sant Serigne Saliou loolu nag lañ bëggoon ngeen andil ñu ci lenn ci li nga xam ne tey ji mooy doyee bés bi ak bés bi nga xam ne tamit dëgmal nañ ko muy Touba ginnaaw raay bismillah. ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax di rafetlu aussi liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def si biir ginnaaw raay comme ni nga ko waxee rek sëñ Saliou daa doon ndaw sëñ Saliou nekk ci gox boo xam ne ñu bëri dañuy dund yoonu murit doon ay taalibe te di sàkkoo doon ak taalibe ba faaw comme ni nga wax rek ne bés bi moom daa doon bésu sant Serigne Touba doon bés boo xam ne dañ koo jagalee Serigne Saliou loolu lépp delluwaat ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ndaw yi soobu
ndax boo xoolee ndaw yi yëpp dañoo jublu dem ci Serigne Saliou loolu li ko waral mooy cofeel gi amoon ci ndaw yi ak bëgg-bëgg gi amoon ci ndaw ñi maanaam li muy wax naan li mu waxoon naan jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la sëñ Touba defoon ca mag ña yaakaar naa ko ñun ndawu ginnaaw raay ñoom maanaam ñi ngi sant bu baax a baax bi ñu boolee ci ndawam yooyu donte sax li ñuy bëgg amaguñ ko te it maanaam ñu ngi ca tànk yooyu jéego yooyu ñoo ngi koy dox te ci am njort bu rafet moo waral bésu xasida bi nga xam ne moom la ñuy def saa su nekk ak li nga xam ne mooy daara jokkoo bi maanaam dajale daara yi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw raay yëpp donte sax ku ci nekk am na sa bés booy def waaye ñu xooloon ne day gën a yell ñu dajale daara yëpp am maanaam weer bu nekk dimanche ba sa njëkk wala ba ca topp ñu def ko daayira sottante xalaat daal di am ay li nga xam ne maanaam ay projet yu ñuy tëral ci ginnaaw raay ndax boo xoolee dañoo nekk ci gox boo xam ne dañ koo doyee dal daal koy jox benn maanaam visage boo xam ne lu mën a ñàkk la loolu nag luñ ci mën a dimbali rek mooy ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi Sëñ Touba takku taxasaayu ngir jéem a setal suñu image donte sax Sëñ Touba setal na ko ndax ba mu jëlee benn ba ñaar ba ñett exemple rek ñu doon ay taalibe Sëñ Touba doon ay ndaw di ko liggéeyal loolu rek doy na setal waaye nag dafa gën a takku dafa gën a bari mooy jokkoo bi ma lay wax nii loolu rek mooy suñu initiative am fi kër Sëñ Touba di fi def ay journée xasida ba nga xam ne lépp luy safaanoog lu yoonu Sëñ Touba bëggul du fi am ñun loolu la ñuy xeex maanaam def ci ndaw ñi ay ñu doon ay taalibe yoo xam ne ku leen xool am ko yore si ñoom loolu rek mooy suñu objectif mooy li nga xam ne moo sababu journée xasida bi mooy sababu jokkoo bi loolu la ñuy ñaan te di am yaakaar saa su nekk ndax dañoo ànd ak ay mag wala ay góor yàlla yoo xam ne ñoo ñuy doole saa su nekk waaw loolu daal moo nekkoon suñu sabab moo nekk suñu mbébét di ñaan yàlla aussi di am njott gi rafet ne dina jàpp ne incha allah kon ñoo ko déggandoo noonu ci kàddu yi nga xam ne soxna Fatou Miradi moo ko yëkkati jëmale ko ci jëmm ji nga xam ne tey ji moo moo waral bés bi di sant Serigne Saliou waaye di sant xaside yi kon ñu ngi sant tey ñaan yàlla sunu borom dolli noo defal saxaadatu daare ni ci barke li nga xam ne tey ji dëgmal ngeen ko kon sëñ jërëjëf bismillah rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaan rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati zayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun barke borom Tuba barke borom Tuba barke borom Tuba jërëjëfe borom Tuba jaaraama maam Saliou jaaraama Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum mbokki julli ci mbokki taalibe bi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant Serigne Mountakha Bassirou di ko ñaanal sunu borom gën koo dolli fee yàggal may ko gudd fan gu ànd ak wér ba lépp lu mu naan rek mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom ci noonu ñu koy ñaanalee sëñ Cheikh Jëm Fall ak njabootu maam borom Touba gi yëpp muy mel ni li nga xam ne tey ji depuis ci suba ba léegi li ñu fi boole dajale ñu fi ñu nekk ci tournage yi depuis boobu ba léegi muy mel ni dañoo nekk ci terminé émission bi ki nga xam ne tey ji moo waral bés bi lan taxawal nii di Serigne Saliou Thiam ki ci wetam di sëñ maam Cheikh Jonn keneen ki ci toftal di Serigne Modou ñu leen di ñaanal yàlla sunu borom defal leen lu kawe seen jot rek ci li nga xam ne tey jii moom moo leen fi andi kii nag di sëñ Saliou moom tey moom ni ko waxee woon rek dafa woote loo xam ne tey jii amaana du ma ne xam na ko ndaxte dafa woote liggéeyal borom Touba woote bésu xasida woote sant Serigne Saliou loolu nag dañ ko bëgg a jox micro bi bu ko defee mu andil ñu lenn li waral mbégte googu noonu waaye li yóbbu mbégteem ba tax mu woote lii nii ba murit yi nga xam ne tey jii dañoo dagg seen yitte yëpp ngir loolu ngir mu andil ñu ci ay leeral rek bu ko defee ñu jox ko sëñ Saliou Thiam bismillah auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi bàkki xasida yi ñu ngi tuubalaat mbokk taalibe yëpp tey jéggaluwaat bu baax a baax di jiital si nuyoo bi seen Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool ba lépp lu mu nama liggéeyal c'est Ahmadou Bamba mu defee ko ni mu ko bëggee di ko ñaanal it seen Cheikh Jëmbi Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu nama liggéeyal Sidi Ibrahima Fall si yoon bi mu defee ko ni mu ko bëggee moom it di tubaat bu baax a baax si kàddu gi tey jéggaluwaat bu baax a baax amaana tamit day lu mënta ñàkk ndax maanaam lu nekk si xol ba fees si lool foog ñu génn ko loolu nag du lenn lu dul mbégte Sëñ Tuubaa lii nii xasida yi ñu woote du lenn lu dul maanaam ñun ñëpp ñu gën a xam ni liggéey Sëñ Tuubaa képp moo fi nekk te loolu dafa nekk suñu xol ba fees si dell moo tax ñuy fësal ko ñëpp teg si seen bët
kon loolu dañ siy santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax di sant it ñi nga xamante ni amaana ñoom laa àndal liggéey bi ku si mel ni ñoom Maam Cheikh ñoom Sëñ Saliou ñoom Sëñ Modou ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax ban tàmbalee bis ba léegi wax dëgg yàlla ñu ngi siy dox di si wax di si jëf bu baax kon dama leen di sant bu baax a baax lépp nag xasida yi la kon nañu gën a jàppaat xasida yi ndax xasida yi si la lépp nekk àdduna bi du lenn liggéey Sëñ Tuubaa képp moo fi nekk kon maa ngi ñaaxaat sama mbokk taalibe yi ñu gën a jàppantewaat te bëggante lool ngir jëmi Sëñ Tuubaa ndax loolu képp moo ñu mën a dimbali loolu képp moo ñu mën a dimbali dañoo bokk loo xamante ni mënuñu koo séddoo mi Sëñ Tuubaa kon nañuy fexee maanaam suñu xol yëpp doon benn ñu ànd di jàng xasida yi muy neex lool suñu xol ndax lu dul xasida da laa gën kon li nga xamante ni mooy xasida yi te Sëñ Tuubaa da see ñaan yu ne inna allaha la wax maa katabtahu min jeesasi wali rasuli bi xat bi jagsasi xasida yi mooy suñu muslaay si lépp kon nañu gën a jàppaat xasida yi na xam ne xasida yi mooy li gën si ñun daal noonu laa ko mën a waxee kon maa ngi jégaluwaat bu baax Sëñ Saliou te lay sant nag bu baax a baax si suba ba léegi ndeysaan amaana nii képp nga koy doxalee métti na lool waaye dañ la si sant bu baax di santaat ñëpp nag tey jégaluwaat ñëpp gis neen taxawaay bi ñëpp mbooloo beeg lépp gis neen lépp waaye Sëñ Tuubaa képp la bëgguñu si lenn buñ si naree am lenn yal nañ fi yàggalal seen Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool bëgguñu lenn si lu ñuy def wallaahi azim buñ si naree am lu mel ni pépp puso nañ ko ñaanal seen Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool Mbàkke Sëriñ Saliou Mbàkke loolu képp nañuy sàkk ñu si lenn di ñaan Sëñ Tuubaa gën ñoo defal ab taalibe may ñu ab taalibe ndax taalibe kat mooy lu am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo Sëñ Tuubaa loolu la digle am taalibe tamit da ngay nangoo am kilifa Sëñ Tuubaa tam loolu la digle nit da ngay am kilifa nangu sa kilifa yilif la ndax bu la yiliful di nga tegg yoon te ku tegg yoon ku ne fii fan la képp ngay mujjee yal nañ si yàlla musal yoon bi nag du lenn lu dul mi ngi ni daa leer naan ñi Sëñ Tuubaa képp waaw kon nañu gën a doxaat jëm si sëñ bi di ñu dimbali di ñu gàttandu bu baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw kon jërëjëf sëñ Saliou Thiam kon ñoo ko déggandoo noonu muy kàddu yoo xam ne dafa bawoo ci ki nga xam ne tey ji moo waral sabab bis bi tey bi waaye bala ñu cee jógee rek dañuy jox sëñ Maam Cheikh mu andil ñu lenn ci li nga xam ne tamit moo dagg yitteem ba tax muy yegg si ci barab bi kon sëñ Maam Cheikh bismillah. mbokk taalibe yi nga xamante ne depuis bañ jàppee ba si ba tey ñu ngi si kenn ku nekk di indi sa doole sa xel ak sa xalaat di wax ne maanaam ñu dong la kon ko sëñ Saliou Thiam waxee léegi maanaam bu ñu doonee ay ndaw bàyyi lépp dëgmal Sëriñ Tuubaa maanaam loolu rek barke si Sëriñ Tuubaa dafa nekk loo xamante ne lu kawe la te it ñu gën di góorgóorlu rek maanaam te xam ne nekkul lu yomb maanaam képp nga xamante ne nii yaa ngi lax saa liggéey Sëriñ Tuubaa xamal ne Sëriñ Tuubaa moo tànn ñu koy liggéeyal kon ñun ñi di ay ndaw bépp gox bu ñu nekk maanaam war nañoo fexe taxaw fa lu mel nii maanaam ndax ñeen ñi koy gis maanaam dañu xemmem si lu mel nii te xem mi lay xemmem si lu mel nii du leen jëmale leneen si loo xamante ne ni mooy lul ak dul kon bés bi wax dëgg yàlla ñu siy santaat bu baax di sant sëñ Saliou Thiam nii daanaka amuñu fayam barki Sëriñ Tuubaa ku la woo si liggéey Sëriñ Tuubaa dama koy waxee rek kenn amul fayam santaat sëñ Saliou ngi si liggéey bu am solo xanaa ñun moom dañuy daal di wàcce wu kàddu jox sëñ Saliou mu eggale kon ñoo ko déggee noonu ni nga xamee ne seede yi nga xam ne sëñ Maam Cheikh Jonn andi na ko kon dañuy ñëw ci ki nga xam ne rek mooy sëñ Modou bu ko defee moom it ñu jox ko kàddu gi mu daal di andi lenn ci ay leeral kon sëñ Modou bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi ziar mbokk taalibe yëpp di leen jox seen waajuwaay bu baax a baax a baax di nga xam ne bis bii nii nga xam ne sëñ Saliou Thiam moo ko woote te doon bis boo xam ne dafa rëy si ñun lool sax ak sëñ Bamba te waajee nañ ko nu nekk nag waajee nañ ko nu nekk ndax jëmam ji nii ndax jëmam ji ndax moom doon koo xam ne daal doon nit koo xam ne nitu nit ñëpp la ba ñu àndee ba léegi depuis bu ñu àndee ba léegi rek ñu doon na taalibe boo xam taalibe bu dëgg la daal bu bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg xas see ak sëñ Bamba taalibe Sëriñ Tuubaa yi képp ku ñëw si moom ne la teeral moom daal duñ def lu di ko ñaanal rek di ko sant bu baax a baax a baax lii fu mu soo bëgg a yeggale yal na ko fa yeggale te Sëriñ Tuubaa nangu ko ko nangul ko si loxoy boppam si barke Sëriñ Saliou barke kasu jërëjëf ak ay jërëjëf kon ñoo ko déggee noonu dégg noonu kon ñu ngi sant di tey ñaan yàlla sunu borom defal ñu tawfiix ak taysiir lépp loo xam ne tey jii moo waral sabab lu bés
bis bi rek yàlla nañ ci